wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees yi. la état bi toll nit ku nekk li nga jëf à chaque fois malaayka yi ñooy rendre compte yàlla sa jaam diwkat def na nangam si bis bi wala sa jaam diwkat def na nangam si semaine bi wala sa jaam diwkat def na nangam si at mi. kon bokk na si li tax weeru Shaabaan ñu war see gën a góorgóorlu jaamu yàlla ndax bu ñu yëkkati say jëf li nga liggéey si at mi yëpp fekk ngay jaamu yàlla day gën a yaakaarlu si suñu borom te jaam yàlla bi ñu gën a sopp na te mu nekk sunna mooy bari looy woor ak jàng Alxuraan ak dimbali nit ki ak préparer sa bopp weeru koor wi ñëw. bokk na tamit ci xadis bi li ñu mën a jàngee si xadis mooy alxayaau min allahi yonent bi salaa salaam ko am kersa la suñu borom kersa gi mu am suñu borom mooy mu ni damaa bëgg bu ñu yëkkati samay jëf ma fekk ma woor ngir lan ngir xam ni woor yàlla da koo fonk bépp jaamu yàlla boo gis yàlla da ko am ñu mu ko jox mission ñu koy doxal ba mu des koor nee na man maa koy yore sama bopp yàlla képp moo mën a xam ki woor ak ki wóorul parce que nit mën naa woor si yéen ga yàlla foofu mën na ko faa xamee mais li gën a yéeme mooy nit mën naa dugg si këram lekk ba suur génn toog si biir nit ñi ni damaa woor te kenn xamul def kenn mënul teg baaraam ni kat kii woor na wala wóorul parce que fekke ko muy lekk wala fekke ko muy naan yàlla képp moo mën a xam ni kii wooram gi kat dëggu na si moom def na li ma ko digal wala deful li ma ko diglee. mën nañ see jëlee tamit si xadis ba tamit mooy dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat ëllëg yowmal qiyaam képp ku bëgg a nekk sama gaay bu ma gëstoo gis la sama sunna da nga koy bokk ñu koy dundal. xadis bu Ibnu Xayyim ñëw dëggal xadis bi ni inna amal al aam yurfa fi Shaabaan nee na jëfu doomu aadama gépp li mu jëf ci at mi nee na si Shaabaan lañ ko yëkkati dem jëbbal ko suñu borom. tamit am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Abu Bakar al Balxi nee na weeru rajab dafa mel da ngay ji nga jël sa dugub ji suuf si nee na weeru Shaabaan moo koy roose nee na weeru koor na si nga war a góob loolu dégg la laaj mooy lan nit ki dafa war a préparer ruuxam si weeru koor yu mu jëm préparer jaamu yàlla si weeru koor yu mu jëm dem ba préparer sa famille sa da nga leen war a préparer si weeru koor yu ñëw toog di waxtaan ak ñoom ñariñu weeru koor lan la weeru koor di def si doomu aadama ak lan la weeru koor ki ko toppatoowul gëmul weeru koor yan daan la ko yàlla teg. tamit bokk na si préparation bi ñu war a préparer si weeru Shaabaan pour weeru koor mooy nit ki dafa war a préparer ngëm yàllam parce que yàlla dafa wax si Alxuraan yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun weeru koor bu jeexee nit ki dafa war a am diplôme yu wax taqwallahi subhanahu wa taala te ragal yàlla na mooy diplôme bi nga xam ne nit ki bu ko amul suñu karamu suñu borom yowmal xiyaam yow jàppal ni yow su jëf yëpp dara baaxu si diplôme boobu na nañ góorgóorlu comme weeru koor ay ñëw ñu jéem a góorgóorlu ba weeru koor bii ñëw ba jeex diplôme boobu ñu mën koo am diplôme boobu pour nga am ko da ngay préparer sa bopp si weer wi tàmmal sa bopp du woor parce que biir bi dafa tàmm xiif si xel lay nekk léegi sa heurul añ wala heure reer bu jotee te lekkoo ko rek biir bi day commencé manifesté wu léegi boo ko tàmbalee sa bopp na ba weeru koor yu ñëw xëy na xiif du la sonal bu weeru koor yu ñëwee kon dañoo war a tuub dellu suñu borom balaa weeru koor yu ñëw ku nekk yaa gën a xam sa bopp ku nekk boo duggee si biir néeg di nga mën a toog jàmbat sa bopp ni may def kat lii est-ce que yàlla koo digle wala diglewu ko bu fekkee lu yàlla digle la nga gën see góorgóorlu bu fekkee lu yàlla tere la nga jéem koo metti ni ko tuub balaa weeru koor yee ñëw ndax weeru koor bii ñëw fekk nga set ak wit ak yu bàkkaar tamit sopp nañ si li ngay préparé sa ruux ci weer wi mooy al iksaaru min ad-du'a yi nga bari lay ñaan parce que ad-du'a silaaxul mu'min yoon sallallahu alayhi wasallam nee na kat ñaan mooy gànnaayu doomu aadama say bëgg-bëgg li nga mëbét si biir àdduna ak àllaaxira lépp nga boole ko tàllal suñu loxo ñaan suñu borom te bu ñuy ñaan na yàlla la ñuy ñaan yàlla mooy maye yàlla mooy xeñe bokk na tamit li nga war a góorgóorlu pour dimbali sa ruux si weer wi mooy nga bari looy woor yar sa bakkan ak préparer sa bopp weeru koor wi ñëw tamit bokk na si tamit li dundal sa ruux si weer wi pour jëm si weeru koor mooy nga góorgóorlu di jàng Alxuraan kat waxu yàlla la bu yàlla wàcc si kaw asamaan ñëw indi ko si kaw suuf wax jooju mooy dustuurul muslimiina jullit ñi seen war sukkandiku
ci àtte ak lépp lu xew suñu biir suñu wàll société bi ci Alxuraan la ñu war a dellu. Alxuraan kan mooy téere bi nga xam ni doomu aadama wala benn mbindeef wala benn créature mun si yokk virgule mun si wàññi virgule te lépp luy nit di liir si kaw suuf wala nga si dépenser xaalis wala nga koy déglu Alxuraan moo si ëpp doole. boroom xam-xam yëpp ànd nañ si loolu kon nga tàmmat sa bopp boo doon jàng weeru Rajab benn xisib nga góorgóorlu weeru Saabaan bi di ngay jàng ñaar xisib ndax bu weeru koor wi ñëwee nga mën a jàng juróom isib ba juróom benn isib di mën a wàcce lu bari si Alxuraan si biir weeru koor wi. tamit bokk na si li ngay yar sa ruux préparer sa ruux jëm si weeru koor si weeru Saabaan wi mooy nga tàmm li ñuy wax xiyaamul layli donte la ñaari rakka la sa guddi nga jug bu ñëpp tëddee ba suuf sedd nga jug julli ñaari rakka nga koy def nga def ko tey suba nga def ñeenti rakka balaa weeru koor yu ñëw di nga mën a tàmm guddi gi di dundal guddi yi parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat si biir guddi weeru koor yi am na benn guddi guñ dëxiñ ci biir guddi yi muy wax laylatul xadri Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku si jaamu yàlla nee na moo gën alfu shahri nga jaamu junni weer. tamit bokk na si li ngay càmbatel sa bopp mooy tazawuqu xalawatu zikri tamit nga tàmm li ñuy wax ak zikr tudd yàlla julli si la bokk laa ilaha illallah si la bokk subhanallah wa bihamdihi si la bokk astaghfirullah si la bokk tudd yàlla lu nekkul julli wala mu nekkul tawaaf wala nekkul jàng Alxuraan yooyu yëpp boo amee amoo njàpp mën nga koo def fa nga nekk kon yii yëpp nit ki da koy préparer boppam si ruux gi balaa weeru koor yu ñëw. tamit mën ngaa préparer sa bopp yokk sa xam-xam mooy nga jéem a dem gëstu ji déglu xutba yi déglu muhaadaraat yi pour xam lan mooy atte koor ak lan mooy farate koor ak lan mooy sunne koor ak lan mooy li yàq koor ak lan li nga xam ne moom lañ gën a sopp ci koor boo ko defee si tuyaaba gën a bari yooyu yëpp nit ki da ko war a gëstu balaa weeru koor wee ñëw. bokk na si tamit li ngay préparer sa bopp nga préparer famille bi njaboot gi parfois nga toog ak ñoom si biir kër gi ni leen kat weer wi ñu nekk nii weeru préparer pour weeru koor waa ngi ñëw weeru koor kat lii la laaj ci préparation lii la laaj si préparer famille bi si wàllu ngëm yàlla préparer famille bi si wàllu relation sa diggante ak seen borom préparer famille bi tamit ñuy mën a jug si kër yi dem si jàkka yi di jaamu ji yàlla xam ne kat weeru koor wi ñëw weeru barke la weeru tuyaaba la. tamit nit ki dafa war a préparer boppam dogu si lan dogu ubbi beneen page bu bees ci sa dund xam ni kat dépassé nga ay fan yu bari wala at yu bari weeru koor waay ñëw war naa mën a ubbi beneen page bu bees sama diggante ak sama borom yokk sa jaamu yàlla li nga rëcc nga doon def nga jëm koo bàyyi balaa weeru koor wee ñëw ndax weeru koor bu passé nga maanaam diplôme bi ñuy wax taqwallahi subhanahu wa taala. bokk na si tamit li ngay préparer sa bopp nga dogu ni kat dinaa góorgóorlu ba di teewee julli yëpp jàkk ja di teewee julli juróom yëpp jàkk ja dundal tamit sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di toog parfois jàkk ji bu ñu jullee fajar ba asamaan si commencé weex nga toog jàkk ja di jàng Alxuraan def say azkar yooyu yëpp nit ki da ko war a tàmbal boppam balaa weeru koor wee ñëw parce que weeru promotion la nit ki jàppal si boppam. bokk na tamit nga góorgóorlu ba laabal sa bopp si lépp loo xam ne ay caaxaan la si wax wala si jëf balaa weeru koor wee ñëw kon yi ma wax yëpp nii na nit ki da ngay tàggat sa borom balaa weeru koor wee ñëw mais boo bàyyi weeru koor wee ñëw nga bëgg tàggat sa bopp c'est trop tard kon da ngay léegi ngay commencé di woor di jàng Alxuraan di def lu baax di jéem a teew si jàkka ji julli mbooloo boo ko mënee ndax bu weeru koor yu ñëwee nga fekk nga tàmm ko yàlla na incha allah yóbbu ak jàmm yal na yàlla def dégg ak topp yal na yàlla def lépp lu ñu def si weeru Saabaan wi yal na yàlla fulal ñu ko denc ko fi yàq eggul wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaam. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees yi